Asfiyahi FM leeru diine ji ak tarixa bi. jërëjëf professeur xam naa ñu continuer ba tey ci wàllu actualité rek njëkkalante ak waxtu wi ba tey ñu ngi ci jamono yi li ñuy wax fin d'année bi ñu bëri ñu ngi koy màggal mais li nga xam ne moom mooy cosaanu nasaraan yi doon ko màggal mooy dañu wax ne yonent Yàlla Isa doomu yàlla la léegi nag comme yàlla jóge na ca melokaan wam nekkoon nekk doomu aadama nekk ci suñ biir ñoom looloo tax ñuy màggal juddu yonent Yàlla Isa ci nangu ne Isa doomu yàlla la loolu ndax ab jullit war na ànd ca màggal googu ñu koy màggal wala boog façon bii ñu koy defee nii même bu dul 24 31 ñun façon bi ñuy defee mooy sol def yaramu neen jaxasoo góor ak jigéen di tëb di fecc yooyu ndax sharia d'accord na ci. waaw sa question bi ñaar la. muy fond bi ak formule bi. maanaam fond bi. mooy ndax màggal juddu Isa kani doomu yàlla la mooy fond bi. formule bi mooy tëgg fecci musique dem baali sol na la neex mooy formule bi léegi nga laaj ñaar yooyu. waaw ñaar yooyu boo si jël dafa araam. ñaar yëpp boo si jël dafa araam. waaw boo jëlee fond bi. ci texte coranique bu wér. ñëpp xam nañ ko. booy dugg si diine loolu ngay njëkk a dàq mooy yàlla amul doom. wallaahi yàlla wàcce ci saar lam yële wala mu yulat. kon képp koo xam te ni da ngaa gëm ni yàlla dafa am doom wala dafa am soxna kooku yéefar nga mutlaqan. wallaahi ci mbooleem borom xam-xam yépp ci alquran texte coranique bu wér kenn ci ay xaddis ci lépp ne kon yéefar nga. kon bu dee loolu mooy fond bi araam na. boo ñëwee ci formule bi dafa araam. formule bi ni mu araamee ku ne xam na ko sol luy génne say awra di tëgg ak a fecc di jaxasoo góor ak jigéen di def naka sudul noonu kooku dafa araam. kon tey fond bi araam na formule bi araam na. léegi nag bu dee nit ki kat moom dafa ni xaaral mu 31 wala mu 24 ndax ci la Isa juddoon ka yonent nekk nit sans doomu yàlla. maanaam nga gëm ni du doomu yàlla. nga gëm ni simple sax ab yonent la comme moroomu yonente bi naa ko xormaal comme ni ma war a ormaale loolu. nga ne xaaral ma màggal 31 wala ma màggal 21 ngir ne ci la yonent yàlla Isa judd. foofit du neex a dégg xam nga du neex a dégg. ndax ndegam sab yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam mooy sa yonent moo gën lépp. màggal juddoom sax boroom xam-xam werante na si ne biddaa dam ñu ko araamal waxuma laa kon yonent bi jàmbur. waaw déggoo ma de. waaw dégg naa la waaw. parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy suñu yonent. màggal bi si juddoom sax. ay borom yi xam-xam dañ see werante ba def ko biddaa ba am na ñu koy araamal. donte sax araamul. waaye ndegam yow sa yonent màggal juddoom bi su juddoom rek. am na ay borom yi xam-xam yu bokk sa diine yu ko rafetluwul. kon masama yonent bi jàmbur. waaw ca dëgg-dëgg. léegi nag dafa am ñaar yu nit ñi xamul. dafa am lu ñuy wax at-taayush am lu ñuy wax at-taraadi. point bu baax Babacar bëgg naa ñu bàyyi ko xel bu baax. nit ki soo bokkul ak moom diine. soo bokkul ak moom diine. taayush moo leen war taayush. lan mooy taayush mooy ngeen bekku dund bi. man ngeen a bokk appartement man ngeen a bokk kër bokk marché bi muy dund ngay dund ngeen dundandoo yam. mais ak taraa bii day araam ci moom. lan mooy baatu taraat yi. mooy ngay def lu ko kontaanloo lu ko bégloo. ci wàllu pas-pasam. par exemple nga ne man kat xaaral ma takk croix. pour que su ma takkee croix. bu ma chrétien bi gisee taraat yi. day kontaan day bég ci man. ndax walan tarda anka al yahud wala nasara xatta tatabia millatahum. ak laa yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum. baatu an tabarruhum mooy at taayush war ngeen a dund si dund jàmm ak salaam. kenn ku ne respecté moromam. bu ma la xas bul ma xas bu ma la ŋaañ ma la ŋaañ bu ma saaga sa yàlla bul saaga sama yàlla nan dund ci jàmm ak salaam. kooku taayush la force la noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dunde ak juif yi ak chrétiens yi biir Médine. mais baatu taraadi dafa araam. baatu taraadi mooy ngay def loo ko kontaan la. comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekke woon Seydina Omar mu tiim Bible bi di jàng. Yonent bi mere ko. ne ko nan ngay mën a amee alxuraan di jàng Ancien Testament dëgg-dëgg. nan ngay amee tabaski. am korité. Yonent bi tegal la ci ay ngëneel. nga ne ko fi njukk. wala même def ko pare di defi la neen. wallaahi. loolu taraadi la. kon kenn du si ànd ak ñoom. dañ leen di bàyyee seen feet la.
mu ngoog maanaam comme li nga wax ci tradi boobu maanaam complexe. waaw complexe wane ne man daal comme nit ñëpp a ngi koy def dama ko war a def ba ci da ngay yar sax sa njaboot nekk ak ñoom ci biir kër gi mais ñoom dañ lay imposer woon la que ne tey bisu 31 la dañ ñoo war a bàyyi ñu xàppi waaw mel ni loolu farat maam daal dañ ko def farata daal léegi. waaw xam nga boo xoolee li ñuy wax ghazwul fikr mooy agression de culture. léegi agression de culture. foo ko gis rek fépp fu colonisation am. agression de culture dafay am. maanaam foo gis colonisation am fa agression de culture dafay am. parce que colonisation li nga war a njëkk a coloniser nit ki mooy nga fexe ba dàq culture am. mu jël sa culture mooy première colonisation bi njëkk. mooy fexe man ma coloniser la sa xel ak sa waxin ak sa doxin. te bul jàpp ne tubaab bi mu ñëwee di ñu coloniser daf ñuy coloniser waaye ci civilisation. civilisation bokk na ci pas-pasam. moom chrétien gi la gëm dala koy forcer. français bi la gëm dala koy forcer. costume de cravate la gëm dala koy forcer. ciib la gëm dala koy forcer. bu ko defee nag kon nit ki bu dee l'islam daf koo tegal ay bornes Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw Médine fekk ñaari bés yoo xam dañ ko doon feetu comme genre 31 lay doon Yonent bi neen lii lan la ñu ne ko lii suñu feet la ci jamonoy jaahil yi Yonent bi ne bis ni ki tey annulé leen ko te ngeen xam ne yàlla remplacé na leen ko tabaski ak korité gis nga akay Allahu akbar yàlla remplacé na ko tabaski ak korité te it fii Sénégal tollu léegi li fi nekk ci ay feet yow julli li nga yor ci ay feet rek ci jour feet wax dëgg fa yàlla day war na laa doy ba ngay jéggaane leneen ca dëgg wallaahi macha allah. Asfiyahi FM leeru diine ji ak tarixa bi.